نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant sunu boroom allahu subhanahu wa taala di ko màggal di ko yëkkati di ko kañ di ko kennal di ko wéetal di seede ni mbooleem lu nekk ci ñun moom la. di seede ni sunu boroom allahu subhanahu wa taala moo ñu bind moo ñu yore waaye it moo ñuy faat. ñoo ngi seede ni sunu xarit sunu soppe Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi jaamub yàlla la waaye ndawam la lum nu yónnee. ñoo ngi seedeloo sunu boroom ginnaaw ba ñu seedee ni sa ndaw loolee nga nu yónnee woon jottali na li nga ko jottali loo gën gaa rafetug nu ab yonantu mu sa jottalee ba bisub altine boobee ñëw ca yor ga mu bàyyee koo fi. waaye ba muy dem bàyyi fi diina joo xam ne guddi ga ak bëccëg ga ñoo yem ab leeraay. ñoo ngi ñaan sunu boroom yal na ko dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imaam ak ki nga xam ni moo jiite dëkk bi. li nu sunu borom jàngal ci alquran mooy watul buyuta min abwaabiha bu ngeen di dem ci dëkk bu leen tëb miir ba jaar leen ca bunt ba. yaakaar naa ni nag dëkk boo dem jël ab nuyoo teg ko ci loxo imaam ak ka jiite dëkk ba yàlla subhanahu wa taala mën naa dogal la mu soxla woon ca nuyoo ba mën naa matale. kon ñoo ngi nuyu ñépp kon soxna yi mënuñu leen a bañ a tudd it ci biir nuyoo bi rawatina ak as-sayda ami yàlla na borom bi subhanahu wa taala dolli leen a defal lu kawe njort. sikki sàkk amul ci nii ñu bari da leen di yéem jigéen ñi ni nu dawee wutali diine ñu bari da leen di yéem waaye wërta yéem kenn ci ku jàng histoire démb ba tey jii. yaakaar naa ni ayaat yii mbokk mi jàng léegi rek misaal la ci borom bi subhanahu wa taala xam nga ni li mu wax ci Maryam loola sikki sàkk amul ci ni day wane ni nag jigéen mus des ginnaaw. inna allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin. sikki sàkk amul ci ni kon jigéen musta nangoo des ginnaaw. yal na borom bi subhanahu wa taala nangul leen njéego yi. borom bi wan leen ko ci seeni njaboot wan leen ko ci seeni jëmm wan leen ko ci seen dund. xam naa ni ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ndax sikki sàkk amul ci nii li ni nekk ci yoon wi di ñëw lépp sama xel a ngi dem ci ni day wax dëgg nag mbokk ya toog di ñu xaar loola jaaduwul ñoo fa waroon a jiitu. waaye la ñu mébétoon day te taxawe woon ko bu fekkoon ni amul benn gàllankoor kon ëgsi nañ fi bu yàgg yaakaar naa ni. waaye borom bi lu ko neex lay dogal. danoo ñëw ba ca yoon wa oto bi nu waroon oto bi dal di paan ñu nekk fa di xaar beneen oto boo xam ni moo ñu fay fekk pour andi ñu. loolu moo waral tardement bii ñu gis. kon ginnaaw buñ si jéggaloo suñu borom ñoo ngi jéggalu mbokk yi bu baax a baax a baax. oustaz jazakallahu xayran comme ni nga ko waxee xam naa ni sikki sàkk amul ci ni thème bi ni nga ko ubbee rek loolu day wane ni mën naa am mbokk yi yéen ñu tuyaabaa tax rek waaye sikki sàkk amul ci nii mënoon nga koo taxawe ñeneen ñu dul yow it mënoon nañ koo taxawe ndax ku nekk xam na ni école bi ñu tudde Mus'ab ibn Umayr fu mu demul ci Sénégal tur wi yaakaaruma ni am na dëkk bu ñu nag foofa la école boobu nekk sikki sàkk amul ci ni ñu taxawe tomb bii mënu faa ñàkk. waaye comme niñ ko waxee rek yéen ñu tuyaaba rek moo tax ñu wooñu ñu ñëw ba fii pour def si thème bii tuyaaba ju ci manti amee yal nañu ko borom bi séddale ñun ñëpp. thème bii nga xam ni moom lañ tànn it maa ngi am yaakaar ni borom bi subhaanahu wa taala moo leen ko tànnaloo
ndax amul fenn fooy dem ci àdduna bi wala jenn jamono lu dul tomb bii dina nekk tomb boo xam ni bés fa mën a waxtaane la. daa am ci biir islam ay tomb yoo xam ni tomb yi mënees na koo waxtaane tey mais tomb actualité lay nekk. xew-xew boobu bu jàllee rek tomb boobu mënees na ko bañ a waxtaaneeti ba xew-xew ba dellusiwaat. am ay tomb yoo xam ni jamono ju ne ak waxtu wu ne mën nañ koy waxtaane te tomb bii ci la bokk. waaye nag jamono jii ñuy dund nii moom daf ci rawati ndax ku nekk ci ñun xam na ni wan ginnaaw gi nit ñi wan ginnaaw yonantu bi ak sunnaam ni mu mel ci jamono jii ci 2025 ak 2024 musu koo mel jamono yonantu bi asalaam ba mu génnee àdduna ba suñ jonne tey yëf yi musta demee nii yëf yi musta demee nii mu ngi nii door a mel. nit ñi wan nan ginnaaw yonantu bi wan ginnaaw sunnaam yematun ca nga gis ay jullit yoo xam ni far dañuy xas yonantu bi abi huwa wa ummi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. buñ demee ba jamono toll foofu sikki sàkk amul ci ni nag thème bi imaam yi war nañ koy bàyyi xel ci minbar yi conférence yi ñi koy def loo waate ak ñi koy def war nañ koo bàyyi xel kilifa yi nekk ci seen biir kër yi ak seen njaboot yi war nañ koy bàyyi xel mbooleem fu nit nekk mën a wax ñu dégg tomb bi war nga koo bàyyi xel ndax sikki sàkk amul ci ni nit ñi buñ wanee ginnaaw yonantu bi yàlla wan leen ko yàlla di leen koy wan fii ci kaw suuf bala ñoo dem ëllëg yawmal qiyaam. xoolal mbokk mi rek li nga xam ni moom la ubbee aayaam yi qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. borom bi dal di cay teg ni qul atii'u allaha wa atii'u rasul fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbul kafirin. xoolal ñaari aaya yooyu ci Ali Imran nga xam ni mbokk mi tànn gi mu ko tànn sikki sàkk amul ci ni moom la ñuy tudde ci balaaxa badaatul istihlaal. borom bi subhaanahu wa taala di wax ni ñi nga xam ni dañoo yor seeni làmmeñ foo leen fekk ñu naan bëgg naa yonant bi bëgg naa yonant bi bëgg naa yonant bi yàlla ni qul neel yow yonant bi in kuntum tuhibbuuna allaha bu dee bëgg ngeen yàlla waa wax ji ngeen di wax ci seen làmmeñ yi rek bu dee dëgg la fattabi'uuni topp leen ma. aaya boobu oustaz moom la boroom xam-xam yi di tudde aayatul imtihaan. aayatul imtihaan lañ koy tudde mooy aaya bi nga xam ni ci la ñuy natt nit ñi ñi ni bëgg nañ yonant bi te muy dëgg ci ñoom ci xol ba ak ñi ni bëgg nañ yonant bi te mu yem ci seen làmmeñ rek mais yeggul ci xol ba yàlla nee na li leen mën a àtte ñoom ñaar ñooñu mooy kéemt laayug ni ñuy toppee yonant bi alayhi salaatu wassalaam. fattabi'uuni topp leen ma bu ngeen ko defee yuhbibkumullah yàlla bëgg leen. Ibnul Qayyim rahimahullahu ci addaa'u waddawaa day wax ni laysa al ibratu fi an tuhib walakin al ibra fi an tuhab. danaan mbir mi nekkul ci ndax yow bëgg nga am déet mbir mi mu ngi ci ndax yow bëgg nañ la am déet. xam nga nit yàgg naa bëgg ku ko bëggul yàgg naa bëgg ku ko bëggul borom bi subhaanahu wa taala nag nee na nag gaa yi buñ ñëwee bëgg nañ yàlla lii tax yàlla moom mu bëgg leen mooy nan topp yonantu bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla dina leen bëgg waaye du ca yem wa yaghfir lakum dunubakum da leen di jéggal seeni bàkkaar. kon bokk na kon ci mukaffiraatu dunub mooy ngay topp yonantu bi alayhi salaatu wassalaam dal di ni nag wallahu ghafurur rahim. yàlla mënoon naa yem foofu waaye yemu fa dani qul waxal ni atii'u allaha topp leen yàlla wa atii'u rasul te topp yonantu bi. topp leen yàlla te topp yonantu bi bu fekkentee ni nag lànk nañ fa in tawallaw mooy bu ñu wanee ginnaaw kullu ummati yadxulul janna illa man aba jëneen tasalaam waxoon bu dee dañoo wanee ginnaaw fa inna allah la yuhibbul kafirin. foofu nag moo tiitlu nag xoolal baat bi mu jeexale aaya bi day mel ni ki wan ginnaaw yonantu bi yàlla da koo classé ci biir yéefar yi. fa in tawallaw buñ lànkee ni duñ topp yonantu bi alayhi salaatu wassalaam yàlla moom bëggul yéefar yi. foofu lu fay dugal yéefar yi ndax yonent asalaam bi mu nekkee Madina xam ngeen ni Madina fa la naafiq yi commencé feeñe Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak ñamu àndaloon ñii di commencé wax ñii naan bëgg nañ ko ñii naan nangam sàngam yàlla ni aaya baa ngi nii aaya bii mooy atte ci kéem ni nga koy toppe
ci la la yàlla bëgge waaye ci la la yàlla rejeté boole la ci yéefar yi. mbokki jullit yi ñun suñ xel yii matul, xel mu mat yàlla bind ko. mooy waral yenn saa yi dama naan fi ne koo fi ne da ngaa matadi mu mer, da ngaa matadi boo ko waxee nit mu mer te nit matadi la ko yàlla bindee. ki mat kenn la mooy borom bi subhaanahu wa taala. moo tax koo ni da ngaa matadi mu mer ak matadee ka tax a mer, waaye bu fekkoon ni xam na leen ko wax day xam ni man matuma, kenn moo mat mooy yàlla. waaye yow booy wax nit naagaa da ngaa matadi te di ko jàppe aw xas, jàpp ni yow yaa mat ak matadee tax yow ngay wax loolu. comme que yàlla moo mat, ñun dañoo matadi, sunuy xel matul. ku nekk sa xelam bopp mën na laa doy. sama papa danaan ma am na genn góor gu dëkkoon suñu dëkk da daan wax naan, mooy li olof di wax naan xel ba doon jaay lamb. góor gi danaan buñ xëyoon nga dégg ni am na benn sàcc bu dëkk ci dëkk bi, sàcc na xel yépp, sàcc na xel yi waa dëkk bi yépp, dem na sotti ji ko fële ca ginnaaw dëkk ba. nee na bu nit ñiy njëkkante ci fajar gi naan dañuy jëli seeni xel, nee na yow tëddal nelaw ba yeewu door a dem jëli sam xel, ndax nit ñi ku nekk sam xel la doy. maanaam kenn du jël xelam jàmbur, ku nekk boo demee sam xel moom ngay seet ba fekk fi mu nekk nga jël ko. yow sam xel kon boo demee fa nga koy fekk. loolu day wane ni nit ñi ku nekk da ngay jàpp ni sam xel moo la doy. kon borom bi mënoon naa bàyyi nit ñi ku nekk xool ni ngay jaamoo yàlla ci sam xelam bopp, waaye déedéet borom bi subhaanahu wa taala dafa yónni ay yonant li kay laa yakuna linnaasi xujja baada rusul. yàlla nee na damaa bëgg ku ñëw jàkkaarloog man bu ma la waxee doo mën a amulay. lu tax? ndax damaa yónni woon ay yonant moo tax. rusulan mubashirina wa mundirin, di xuppe di bégle. léegi nag yonant yooyu bu fekkentee ni yow dangaa bokk ci xeet wi gën ci xeet yi, mbokk jullit yi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. yonant bi alayhi salaam xeet wi ñu ko yónni mooy xeet wi gën ci xeet yi. yow nga am chance bokk ci xeet yi gën ci xeet yi, yonant bi gën ci yonant yi ñu yónni ko ci yow, yow nga dem di bàyyi yonant boobu du aw sa weneen yoon. te sikki sàkk amul ci ni téléphone bii buy ñëw buy wàcc dina am as carnet su ndaw sum àndaaleel, ñu koy tudde catalogue. tubaab bi defar téléphone bi day bindaale ci këyit googu téléphone bii ni ngi koy jëfandikoo. téléphone bi boo koy chargé del moytu nangam, boo koy taal dee ko taalee nangam, del moytu mu jege nangam, del moytu nangam sangam yépp mu expliqué la ci. gis nga tubaab bi expliqué loolu lim ci wax boo ko deful ci téléphone bi, bu téléphone bi yàqoo dana lay yedd. yàlla mi bind doomu aadama nag, bind xelam doomu aadama, bind xol bi, bind yaram wi, yàlla dafa am catalogue bu mu booleeg doomu aadama. bi ñu wàcc doomu aadama ci kaw suuf dafa am lu mu ko wàcce waale, mooy lan? ay yonant. yonant yooyu ñooy wax doomu aadama bi àdduna bii ñu la fi defal nan nga ko war a exploiter. diina jii ñu la jox ba ci sa yaram wi nan nga ko war a exploiter. moo waral nit ki bu xaroo am bàkkaar. sa yaramu bopp wi moomoo ko, dan la koy askanale rek waaye moomoo ko. moo waral nit ki bu faatee boppam day am bàkkaar, comme li yonent salaam wax ci xaru ak ndi mu siiwee ci suñ jamonoy léegi ji. yal na yàlla musal ñu. mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaam diine jooju ñu ko jox dafa composé woo ci ñaari mbir. benn bi mooy alquran, beneen bi mooy sunna. alquran ak sunna benn mënta dem bàyyi moroomam. donte yàlla nattoo nañu ba tey ay kuréel yu fi nekk di wax ni alquran doy na sëkk, sunna jërul ñu koy jël. yaakaar naa ne koy xool ci réseaux sociaux yi di nga ko gis, yàlla nattoo nañu ko. ay nit ñoo xam ne ñoo ngi Sénégal gii, dëkk ak ñun ci Sénégal gii, jàng ba yor seeni diplôme di wax ni saa boo déggee qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam loola jarul jël, bàyyi leen ko. di wax ni lépp ngi ci biir alquran. moo tax kooku noonu boo ko laajee ni ko waa yow jullit tisbaar ñeenti rakkaa la moom fu mu nekk ci alquran. jullit tisbaar ñeenti rakkaa la fu mu nekk ci alquran, loolu yonent bi ngay dem seeti ko mu door la kay expliquer. yàlla dee leen julli rek la wax ci alquran. yonent bi moo lay wax ni ngay jullee. yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunnaam ba ci koor gii ñuy oor nii bari aana ci loo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko leeral. aj màkka xudu anni manasikakum, ki nga xam ne dégluwul yonent bi xool alquran rek dem màkka naan day aji.
bu demee nu muy wër kaaba ga fan lay commencé safa ak marwa nan la koy defee yooyu yëpp mbokk jullit yi yonantu bi alayhi salaam moo nu ko jàngal. moo tax kenn ci diina ji mënta dem di bàyyi yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk mi ki nga xam ni daa bàyyi sunna si yonantu bi alayhi salaatu wasalaam aw weneen yoonu boppam di déglu keneen dégluwul yonantu bi alayhi salaatu wasalaam na déglu tëkku wi ko yàlla tëkku ca suuratu nisaa aaya 105 yàlla nee na fa wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'a ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. yàlla ni képp koo xam ne da ngaa noonu sama yonant bi ginnaaw boo xamante ni yëf yi leer na naññ ci sa bopp nga topp weneen yoon bàyyi fa yoon wi yonant beeg ay gaayam jaaroon yàlla nee na yoon woowu ngay jaar demal dinaa la ko yombalal jaaral dem waaye na la leer ni boo ñëwee dajeeg man ma dugal la safaraw jahannam dal di ni wasaat masira foofaa bon ak mucc mooy dajeeg yàlla dugal ko safara. lu tax ndax dafa bàyyi sunna si yonantu bi alayhi salaatu wassalaam dafa awoon weneen yoon woo xam ne bokkut ak yoonu yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. moo tax wallahi alladi la ilaha illa huwa képp koo gis mu lay woo ci yoon woo xam ne du yoonu yonantu asalaam bàyyi ko fa te dem topp yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. yonantu bi képp ngay topp doo rëccu àdduna doo rëccu yawmal qiyaama. keneen koo man di topp fi gën a jege fooy rëccoo mooy ba sukuraatu su ndee ñëwee yonantu bi ngay topp dem bay sukuraat malaaka yi ñëw di la bégal. nañ dem bu ma juumul suratul fussilat inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuuadun daal di ko ci tegal lan nahnu awliyaukum fi lxayati dunia wa fi l axira. allahu akbar ndaw neex yal nañu ko yàlla defal. yàlla ni gaa yi nga xam ne dañoo déclaré seen bopp ni ñun yàllaay sunu boroom yemunu ci wax ka rek waaye summa staqaamu ba pare nag tegu ca yoon wa nag wax nañ ka tegu nañ ca yoon wa yàlla ni gaa yi tatanazzalu alayhimul malaika buñ demee ba yegg ci sukuraatus ndee malaaka yi dañuy wàcc ñëw. allahu akbar malaaka yooyu bokku ñëw malakul mawti de déedéet malakul mawti ñëw na moom bu yàgg ci hadithul barra ibnu azib bu gudd boobee gis nga yonent asalaam nam fa détaillé jullit bi génn àdduna ak yéefar bi génn àdduna. lan la malaaka yooyu di ut si malaaka yooyu àjjana lan jaar am yun fa jël ñëw di bégal kooku di sukuraat nan kaa allaa taxaafu bul jàq wala taxzanu bul tiit. Abdurrahman ibnu Nasir Saadi day wax ni nit kuy génn àdduna ñaari mbir mooy upp boppam ñaari mbir mooy upp boppam kuy génn àdduna. mbir bu njëkk mi mooy bàmmeel bee ma jëm bàmmeel bee ma jëm aka mata tiital bàmmeel bee ma jëm. ñaareelu mbir bi mooy sama njaboot gii ma fi bàyyi ñu ne ko allah taxaafu bàmmeel ba defar nañ ko bam ni boy wala taxzanu njaboot gi yàlla nee na dina la wuute ci ñoom. kon lu fi des kon fa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun kontaanal ci àjjana jin la doon dikk. mu xalaat ni man bu ma demee ca bàmmeel ba waaye bàmmeel ba moom day wéet man dong maa fay nekk. ñu ni ko nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira ñu nag yow ñoo nekkoon fii ci àdduna boo musaana dem ci jàkke ja ñooy ànda place yu baax yi fii ñu nekk nii mbokk yi malaaka yaa ngi fi ñun duñ leen teg bët nag. li xew ci kaw suuf yëpp buñ ko doon xam àdduna tukki buñ ko doon gis ñun àdduna tukki détails yu mel nii yonent bi asalaam nee na malaaka yi dañuy ñëw di fa toog di déglu. moo tax mbokk yi wallahi suñ kenn dalal tey lii buñ xamoon lim nuy jural dan naan gaat nan leen fexe ba tey jii ba keraa ñuy ori bis bu nekk conférence na fi am. malaaka yee ngi fi fees dal yonent bee ko wax te li mu wax dëgg la yonent bee ko wax te lu mu wax dëgg la laa yantiqu anil hawa. ñu naakaa place yooyu nga doon dem
ñoo fa doon ànd ak yow kon wa fil aaxira kon nañ ànd dem àllaaxira walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddaun loo bëgg nga fa loo bëgg mu nga fa ah àjjana loo bëgg moo fay nekk loolu bokk na ci li gën a neex àjjana loo bëgg rek mu nga fa nit ki dem bay génn àdduna topp gi mu doon topp yonantu bi alayhi salaam ci kaw suuf moo koy sobe moo tax nit dina génn àdduna ay mbokkaam di jooy mu naan yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin ca yaasin ak a neexoon xoolal ñu naan dañuy jooy waa xoolal diw mee di jooy moom waa diwa nga ne la di jooy di ak a moo neexoon ngeen xam ci li ma nekk moo tax ca xadiisul Barra ibnu Azib ca jeexantal ba yonent aslaam nee na jullit bi bu demee ban ubbil ko bàmmeelam ba mu xool ba fa bëtam yem leeraay gi féexaay gi nee na ba am ku ñëw ku rafet benn waxambaane bu rafet mu ni ko waa yow yaay kan xet gi ngay xeeñ neex na mu ni ko man la sa jëf ju baax ja nga nekk woon ci àdduna yàlla nii la ma soppi def ma nii pour ma ñëw wéttali la ci sa bàmmeel ba yawmal qiyaama nee na su ko defee kooku danaan yàlla tee ngaa wax sama njaboot ga li ma nekke waaye ñoom ndeysaan amuñu retour déedéet yëf yi du ñëwaat ndax loolu bu mënoon a am nit ñi kenn du dem safara yooyu yàlla dañu koy umpale ñun mbokki jullit yi roy yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo gën cib jullit fii ñu nekk moo gën cib jullit fanu jëm muy yawmal qiyaama ndax nag dañ fi bàyyeekoo de damay faral di wax nii dëkk bu amuli armeel man de gisaguma ko ab dëkk bu amuli armeel gisaguma ko loolu li muy tekki mooy am na la muy tekki bi ñuy dugg léegi ci dëkk bi ñoo ngi jaar fee bay nuyu suñu mbokk yi tëdd fee assalaamu aleykum ya ahla diyaari min almuminina wal muslimin yaxfiru llahu lana wa lakum antum salafana bi athar wa inna insha allahu bikum laaxiquun nuyoo nañ ko suñu mbokk yee tëdd fee ba ñu ñëw léegi dëkk boo jëm ñaari ay armée la nga fa loolu li muy tekki mooy fii dañ fii bàyyeekoo ñun ñii dal dem ci armée ya léegi nag bis boo demee ci armée ya nag la fa am mooy lan la fa am ñun xamuñu ko de bu dul woon ak yonent bi moo ñu ko wax yonent bi asalaam moo ñu wax ya nga xam ni moo fay xew moo war na yenn saa yi mu daan dugg ci armeel jékki-jékki gis nga ba mu àndee gaayee war fasam wi di dox ba ci yàgg rek fas wi dal di beñ ba nar a daaneel yonent bi asalaam gaa yi ni fas yi lu ko dal yonent asalaam ni fas wi fee ci suñ kanam ñaari bàmmeel yee jamono ji dañ leen di mbugal moo tax ñi fa tëdd dañ leen di mbugal jamono ji moo tax jur gi ñoom dinañuy xam yoo xam ne ñun duñ ko xam dal di ni monte liñ leen di mbugal a day nekkul lu rëy de mu ni waaye nag lu rëy la sax nag ndax waral nañu leen di mbugal dal di ni kenn ki leen koy mbugale mooy bu musaan di tuur ndox day sàggan amma ahaduhuma fa kaana laa yastatiru min al bawl ci beneen riwaaya laa yastanzihu min al bawl kenn ki bu musaan di tuur ndox day sàggan ba yàkkamti ba solaat ay yéreem sobe si des ci biir muy julli waaleeg moom rek yaakaar ni julli ga ngay nangu fekk ba mu tuuree ndox barki démb ba léegi jullee gu fi julli gu nangu ndax sobe saa nga ca biir ba léegi kooku loolu lañ koy mbugale moo tax boroom xam-xam yi jàppe loolu min al kabair li annaha min asbaabi adabi al qabr keneen ki da daan dox di rambaaje aw nit da daan dox di rambaaje aw nit ñoo xam ni danoo jubboo woon moom aw làmmeñam tax na ba ñaar ñooñee wanante ginnaaw allahu akbar nañ mooy tudde ñaar ñoo xam ni ñoom ñaar dañoo jubboo woon yow seytaane jaar ci yow ba ñaar ñee meroo imam Shafii benn waaye mos naa ñëw di ko wax naan ka diw day boo xamoon lim la yekk diw day lim lay wax nangam sangam imam Shafii ni ka amma wajada shaytaanu rasulan yursiluhu ilayya illa ant seytaane wër na wër adduna bi amul ku mu yebal ci man ku dul yow bu ñëpp doon def noonu yi xew léegi dina wàññeeku bu jeexulit mbokk yi wan ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tax yàlla wëlbati sab xol yàlla nañ ci yàlla musal xatama allahu ala qulubihim loolu bu ko yàlla xisee def nit ki jeex na wallahi
kooka adduna ak li ci biir mënuñoo taxati mu aw ci yoon. moo tax yàlla ni wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yuminu bihi awwala marra wa nadaruhum fi tughyanihim ya'mahun ca An'am. yàlla nee na wan ginnaaw yonantu bi tax na seen xol yeeg seen bëti dama kaa wëlbati ban boo leen gisee mujj gi day mel ni musuñoo gëm. yàlla dal di ne nag wa nadaruhum fi tughyanihim ya'mahun ma bàyyi leen rek ci seen gumbete googu seen dof lu googu ñu nekk ci noonu rek ba dee dikkal leen ci. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax bokk na ci li gën a garaaw mooy yonantu bi asalaam mu leer la ni lii moo ko jàngale loolu mu jàngale noonu nga wan ko ginnaaw maanaam ginnaaw boo xamee ba pare wan ginnaaw li nga xam. Aïcha radiyallahu anha da daan def am benn xale boo xam ne da daan xëy bu ñëwee dal di ne Aïcha damaa bëgg benn masala boo ma wax saa bu xëyee bu ñëwee Aïcha wax ko benn masala mu jàpp masala booba dem ñibbi. boo lëgee bu xëyee ñëwaat ni ko wax ma benn masala mu wax ko masala bi mu dem ñibbi di ko def ba mat at. Aïcha ni ko yow day daaw ba ren bis bu nekk nga ñëw ma wax la benn masala ci diina ji nga xam ko mu ni ko waaw. Aïcha ni ko mbaa li ma lay wax yaa ngi koy jëfe xale bi ni ka li may wax lépp day wax dëgg nag neexut a jëfe lépp lan la ko Aïcha tontu. Aïcha daka ni laa tukthir xujjatallahi ala nafsik bul bari lay yàlla ci sa kaw masala bi nga xam ni xamoo ko woon yàlla du la ko toppee waaye keroog bis bi nga ko xamee jeex na. moo tax yàlla wax gaa yi doon laaj yonent asalaam ci ay jamono laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum bari na loo xam ne boo ko laajul woon waaye gis nga boo ko laajee ban tontu la jeex na boo ko xisee laaj ban tontu la jeex na. te wallahi mbokk yi nit ñi danoo wan ginnaaw façon wan ginnaaw goo xam ni njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay dem ba ci yàgg da ngay am tiit ci jullit ñi léegi jamono ji yow ci ay jëfam doo ci jàngani kii ab jullit la ci ay waxam doo ci jàngani kii ab jullit la te nit bul la gisee nële ngay ñëw ki lay gis war naa mën a wax ni kee di ñëw ab jullit hada muslim ca na nga soloo ca na ngay waxe ca na ngay comporté woo na ngay nuyoo nit ñi na ngay num tuddatee ba ca doxin wax yamshuuna ala al ardi hawna wala tamshi fi l ardi marahan ca Luqmaan yooyu noonu bu ma juumul imaam Malik la da daan wax naan as-sa'idu man ida ra'aytahu tadakkarta rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam danaan ki nga xam ni mooy kii texe dëgg-dëgg mooy koo xam ni da nga koy gis sa xel dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam na nekk jigéen na nekk góor am na ñoo xam ni boo leen gisee automatiquement sa xel mën naa dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam na nekk góor na nekk jigéen ndax ci comportement boo leen gisee ca nañuy jëflanteeg nit ñi ca fayda jin am ci seen diine ak mbooleem yoo xam ni yu ca aju la xoolal borom bi subhaanahu wa taala mbokki jullit yi li mu wax ci ki nga xam ni dafa dummóoyu njàngalem yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo tax njàngalem yonantu bi alayhi salaatu wasalaam dummóoyu ko mbokki jullit yi ku la ni dal na xel wax na la lu mu xamul wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha kadhalika alyawma tunsa lan la si borom bi teg wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih dal di nag wala adabul axirati ashaddu wa abqa allahu akbar yàlla di képp ku fi bàyyi yonantu bi képp ku fi bàyyi njàngalem yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nee na fii ci àdduna di nga fi am dundugu karaj dundugu jagadi dundugu metti ñaati yoon ngay gis ko ab milliardaire boo xam ni la muy dund ñaanoo ko yàlla dund yow millionnaire boo xam ni la muy dund ñaanoo ko yàlla dund yow
fu mu jëm lu mu gàtt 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 lii ànd ak moom di xëy ci mu xëyam moom maanaam lii ànd ak moom di xëy ci mu xëyam boo moytuwul lan leen di fay rek mën naa dem 1,5 million moo xam oto ya moo xam garde corps ya moo xam ba këram sax toilette ya mënu faa dem lu dul ay garde corps dinañ taxaw ci yoon wi diggante ak toilette ya googu dund ndax neex na déedéet googu dund neexul amul fenn foo mën a wéete daanaka yow lekk gooy lekk sax boo moytuwul ñu jaarale ko ci ay machine pour ñu xool ndax lekk gi defu lu ci dara wala def nañ ci dara wala nangam sàngam pour nga door koo mën a lekk ah wuute naag baykat buy lekk de loolu moom la yàlla tudde maishatan donka ba pare nag yàlla nee na li ci gën a yéeme mooy kooku yawmal qiyaam buy dekki day silmaxa allahu akbar dekki yawmal qiyaam say bët des fa wa naxsuruhu yawmal qiyaamati a'ma yawmal qiyaam buy dekki day silmaxa waaleykum salaam wa rahmatullah su ko defee day wax ni ay yàlla man yoroon naay bët ci àdduna de li ma xasartani ama wa qad kuntu basira lu tax nga dekkal ma silmaxa te man doon naa gis ci àdduna yàlla ni ka dama laa andiloon sama aaya ci alquran ak sama yonantu ba nga silmaxa allahu akbar ñaati yoon la sa bët bii tegu ci alquran ñaati yoon la sa bët bii tegu ci njàngale mi yonantu bi alayhi salaatu wassalaam waaye mu tegu ci ba pare nga dal di koy wan ginnaaw loola silmaxa la loola ak silmaxa la innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur yàlla nee na gumba dëgg ay bët du ko def waaye gumba dëgg li koy def moo di lan moo di ay xol yi nekk ci biir borom bi subhanahu wa taala ni ka nag sama aaya ya sama yonantu ba sama diina ja dikkaloon na la ci kaw suuf nga wan ko ginnaaw fàttelu ko loolu moo tax tey bi nga dekkee ma fàttelu say bët ñëwul sikki sàkk amul ci ni kooku ay yëfam du baax yow bis boo xam ni yow yawma yaqulu munafiquna wal munafiqat lilladina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum nga xam ne ñoom ak leer rek lan bëgg a ut dara yow ana koo xam ni kon dafa dekki silmaxa borom bi subhanahu wa taala ni nag noonu laa fàttee say bët te nag nii laay fayee nag ki nga xam ni daf fee bàyyi sama diine ji yàlla dal di ne nag wala azabul axirati ashaddu wa abqa mbugalam àllaaxira moo gën a tar te mbugal mooma du am fu mu jeexee wa abqa day continuer allahu akbar laa yamuutu fiiha allahu akbar wala yaxya du fa dund gu tax ñuy wax ak dund te du fa faatu moo tax waa safara dañuy dem ba si yàgg ñu yàlla nee na wa naadaw yaa maaliku li yaqdi alayna rabbuk neen dañuy dem ba si yàgg ñu ni Malik mooy ki yàlla dénk safara ni ka nañu sa borom faat lan la leen Malik di wax innakum maakisuun yéen fi ngeen di sax ndax nee nañu waa safara baat bi leen yàlla di mujjee wax xam nga yàlla dina wax ak waa safara baat bi nii mujjee wax waa safara mooy ixsa'u fiiha wala tukallimun ixsa'u fiiha wala tukallimun torox leen ci biir te bañ a wax ak man nee nañ baat boobu bu ko yàlla waxee waa safara bu foofu la ñuy mujjee dégg kàddu borom bi subhanahu wa taala kàddu yi ñuy dégg ci malaaka ya fa nekk xasanatu jahannam lañ koy dégg su ko defee borom bi subhanahu wa taala waa àjjana moom seen yëf dal di continuer yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala boole ci waa àjjana jamono jooju mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yàlla da koo jox diine joo xam ni diine jooju nekkul lu yonent bi kéréel boppam mais yàllaa ko koy jox wax nañ ko léegi laa yantiqu anil hawa yàlla nee na ko wa qad aataynaaka min ladunna dikra jox nañ la loo xam ni ci ngeen mën a dunde zikra borom xam-xam yi dañuy wax ni ay maa fiihi xayaatukum mooy loo xam ni ci ngeen di mën a dunde dal di nag
képp ku ko wan ginnaaw yawmal qiyaam booy ñëw di nga diis gann ak i bàkkaar dal di nag te bàkkaar yooyee ñu diis lam leen di yóbbe dan cay sax xaalidiina fiihi dal di ni ak a bon lun yenu yawmal qiyaam bu ñuy ñëw allahu akbar dem yawmal qiyaam nit ñi yenu koor nit ñi yenu julli ñii yenu tudd yàlla ñii yenu jàng alquran yenu ay tuyaaba ba masha allah nit ñëw dal di yenu ay bàkkaar jëw sàcc njaaloo fen yooyu nga xam ne yonentu asalaam da koo tere mais problème bi mooy bi muy nekk ci kaw suuf dafa wanoon ginnaaw ki ko tere comme que wanoon na ginnaaw ki ko tere keneen la doon déglu keneen la doon jël ay waxam keneen la doon topp yenn saa yi nga dégg ko ni yow laay topp man diw laay topp laa ilaha illallah bokk na ci terme yu bees yi léegi diw laay topp na fekk mu nekk ku topp allahu akbar ban baat moo gën a neex nga ni yonantu bi laay topp nga xam ni moom la yàlla wax ni wa in tuti'uhu tahtadu moom la yàlla joxoñ baaraam allahu akbar ñëpp dañoo def benn sàppe ñëpp ñin war a ñi nga xam ni gars yi ku nekk danaan diw laa topp diw laa topp diw laa topp fan yee gis naa koo xam ni moom kim ni moom lay topp ab joueur la te joueur boobu ab yéefar la wallahi mu ni man diw laay topp kooku ab yéefar la de day football nekk ab yéefar mu ni diw laay topp ma ko ni yow yaa ñàkk koo topp ñëpp biñ defee ab rang taxaw yàlla da cee sette kenn dal di koy joxoñ dal di ni bu fekkentee ni topp goo xam ne boo ko toppee da ngay jub kii laa joxoñ mooy kan sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moonte bi ko yàllay wax Abu Bakr a nga fa Omar a nga fa xoolal gaa yu baax yooyu ñoom Ousmane ibnu Affan a nga fa ca kersa ga Ali ibn Abi Talib mu nga fa ca teel a tuub ga xool Abu Bakr ak ni mel nga xam ne yonent asalaam nee na maa talaat ash-shamsu wala garabat ba'da al-anbiyaa wal mursalina afdala min Abi Bakr ñooñu ñëpp yàlla na leen di génne xam nga manoon na ni wa in tuti'uhum bal si boole saxaaba yi waaye foofu topp gi fi yàllay wax moo tax ñëpp la faxas ba ñu deñ mu dal di kay jagleel kan yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dal di ni moom mii bu ngeen ko toppee jub kon mbokk jullit kon nit mënta dajeeg yàlla kon mukk di fa am awlay moo tax yonentu asalaam ci li nga bëgg ak li nga bëggul li la neex ak li la neexul sa bànneexu bakkan ak lu metti ci sa bakkan lépp da ngay topp yonentu bi alayhi salatu wasalaam force da nga koy topp amul dama koy topp ci lu neex lu naqari ma bañ ko cee topp wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim aaya bi ci kan la wàccoon du Abdurahman ibnu Jahsh ak rakkaam ja Zeynab bint Jahsh ca la xew ba mu xewee ca Zayd diggante Zayd ak Zeynab bint Jahsh Abdurahman ibnu Jahsh bi ko yonent asalaam ne Zeynab dañ koy may Zayd Zeynab dafa beñ Abdurahman beñ gars yi ay nit lañ woon de maanaam xoolal yonent asalaam ku toll ni yonent asalaam ni la kii dañ koy may kii waaye mbirum yàlla la yàlla dal di wàcce aaya bi ni amul benn jullit boo xam ni sa sañ-sañ dina yegg ci yonent bi wax tey mu leer la ni yonent bi li mu wax ci yàlla la ko jële nga naan da nga ci am looy tànn waxul sax fii waxu fi sax nga naan da ngay beñ mais amoo fa sax looy tànn naan naa jël bii wala ma jël bii nangam sàngam yonent bi li mu wax ngay def yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee loolu lay xew dal di xew Zayd dal di takk kan Zeynab bint Jahsh waaye gis nga sëy ba mujjul continuer ndax la ca xew ca diggante Zeynab ittaqillaha wamsik alayka zawjak dem ba ci yàgg yàlla subhanahu wa taala daal di dogal la muy dogal nag loola nag moom gën a garaawati nag moom ci jamono jooje nag moom mooy wax yonentu asalaam ni que Zayd dina ko fase te di nga ko takk falamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha yàlla ni ko nag te jamono jooju Zayd ñu ngi koy wax Zayd ibnu Muhammad doomi Muhammad lañ koy wax
imagineel koo xam ni doomam dafa wàcce soxna moom papa ji yàlla ni ko yow yaay takk soxna si sa doom ji dina wàcce soxna si fan yii di ñëw bu ko wàccee nag yow yaa koy takk. yonentu bi salaam moom booba mu ngi xalaat lan rumeur bi nar a jóg waa dëkk bi lan la ñuy wax buñ déggee loolu foofu yàlla dañuy jàngal ni waxi waa dëkk bi yow déglu loo ma lëkk ci loo xam ne man sama ndigal la. waa dëkk bi lan la ñuy wax waa diw ab goroom la takk waa diw nangam sàngam fekk booba am na lu yàlla dindiwale li ñu tudde tabanni. yàlla subhaanahu wa taala ca la waxee wax jam maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum moo tax aaya boobu bokk ci aaya yi wane alquranul karim mu'jiza bi ci nekk. mu'jiza bi ci nekk yonentu asalaam bi mu demee ba génn àdduna bàyyi wu fi doom ju góor. maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum foofu néewul aba ahadin min abnaikum min rijalikum. gis nga Zayd muñ gu rafet ga mu muñ benn boroom xam-xam day wax ni bokk na ci yàlla li mu fayee Zayd ci naqar wi ka dal benn Zayd ibnu Muhammad lan ko doon woowee léegi dootul amati loolu te xam ngeen loolu neex na de Zayd ibnu Muhammad léegi yàlla rocc nag bu kenn waxati Zayd ibnu Muhammad. ñaareel bi mooy soxnaam sa yonentu bi salaam takk na ko loolu it mettit la di. ñetteel bi day xëy ci kër gi di jàkkaarloog soxna si di ko gis bu fekkoon sa soxna si dem na feneen dootu ko gisati waaye day xëy di jàkkaarloog moom ci biir kër gi. nattu yi yàlla teg ci kawam daa bëri yàlla fayee ko lan moom képp la aw turam rot ci alquran ci saxaaba yi. yàlla fay ba tey jii alquran boo koy jàng Zayd day nekk ci biir maanaam yàlla subhaanahu wa taala bu la tegee nattu xamal ni am na luy ñëw luy aju ci muñ gi nga muñee nattu bi. loolu la ko yàlla fayee ginnaaw boo xamante ni yonantu bi alayhi salaatu wasalaam jël na Zeynab bint Jahsh mu bokk ci ay soxnaam ci ndigalu yàlla mbokki jullit yi. kenn ci ñun àdduna ak li ci biir bu mu ko jaral ñu ni ko yonent bi daa tere lii mu continuer jàpp ca wala yonent bi asalaam daa digle lii mu continuer bàyyi ko ndax loola bokk jullit yi màndargam texee di ko la yal nañu ci yàlla musal. yonent bi alayhi salaam nee na yawmal qiyaam xam nga yonent asalaam moom kuy teel a dem la moom ay dossier moom dañ koy teel a lijjanti moom maanaam bu ñëwee taxawaayu yàgg yi xam nga sax ci ñeneen ñi sax ñi dul yonent sax am na ci ñoo xam ne taxawaay bu yàgg bi ñoom duñ ko yëg. as-sab'a alladina yudilluhum allahu taxta dillihi yawma la dilla illa dilluhu juróom-ñaar ñooñee yonent asalaam bu demee ci déegam ba di macha allah accueillir gaa yi nga xam ne dañoo war a dugg àjjana. allahu akbar kon moo gën a neex loolu. Oustaz yàlla subhaanahu wa taala dal di lay boole ci ñi nga xam ni mooy ñoom lay xisaaban yasira ñëw rek dal di xool say say dossier xool nga xam ni la yonent ba waxoon Aïcha du la dal man nuqishal al xisaab uddib ku ñu lëj mbët say mbir mbugal la yow da ngay ñëw rek yàlla dal di xool say document xool demal nga dem ñëw fekk yonent bi asalaam ci déeg bi yonent asalaam dal di tànqal boppam ca déeg ba nag dal di lay jox nga naan yonent asalaam nee na képp ku ci naan ab góox ilaa abadil abidina dootoo marati nee na moo gën a weex am soow déeg ba moo gën a weex am soow moo gën a neex lem xet ga moo gën a neex xetu parfum misk nee na kopp yi nekk ci déeg bi booy xool kopp yi day mel ni biddéew yi ci asamaan si nee na noonu la kopp yi nekk ci déeg bi waaye yonent bi alayhi salaam nee na dina am mbooloo yoo xam ni dañuy ñëw di ma wutal si ma bëgg a tànk jox leen ñu naan nee na waaye am ñu génn sama digganteeg ñoom di leen dàq naan ayca safara ayca dellu leen nee na ma leen ni ñii ci sama xeet lan yonent asalaam nee na ndax damay xool seen jàppali fi mu doon yem day leer seen sujjóot yi tamit jëbi ak bakken bi nee na da ngay gis day leer ma xam ni ñii ci sama xeet lan
nee na su ko defee ma leen laan déet bàyyi leen ñii ci sama xeet lan nee na ñu ni que ñii safara lan jëm nee na am ñu ñëwaat ma leen di déet ci sama xeet lan ñu ni que ñii ci safara lan jëm ma leen ni lu xew wa ma sha'nuhum lu xew yonentu asalaam nee na ñu ni ma innahum irtaddu ala adbaarihim alqahqara ñoom ba nga fa jógee ñoom dañoo dellu ginnaaw la nga yoroon sa sunna sa dañ ko faa bàyyi jël leneen loo xam ne moom lañ teg place ab sunna sa am ñeneen ñu ni déglu moo tax damay faral di wax ni fii métier moo jël am na kon siy déglu diine ji dong la ñuy dégloo ñëpp diine ji dong laa fi gis ñuy déglu ñëpp rawatina suñu jamono tey jii meneen métier moo fi jël bu dee wàllu médecine fi mu ne télé bu ma invité woon tey jii ma dem fa naan damay toog di wax ci wàllu médecine boo moytuwul suba dina ma jël si ne yow da ngaa bëgg rey nit ñi yow xamoo dara ci médecine ana say diplôme yow foo ko jànge suba dañ may jël si yóbbu ma ma dem ca télé ba ñu woo ma ni man kat damay wax ci wàllu économique maanaam réew meeg ni ñu war a régler kii géeg nu mu tuddati yi gars yi tudde ay caisse noire rek sëñ Cheikh barakallahu fiikum yooyu man dama ciy wax man xawma ci dara léegi ma jóge fa ñu ni ma waaye wax bi nga wax ci nàngam waaye loolu foo ko teg kon lu nekk am na ko ciy wax diine ji dong ngay gis tiktokeur yeeg koo gis théâtre kat yeeg koo gis ñu dem fële kaala fa benn waaye mu ñëw toog ni day wax ci diine ci wax lu kat neex nit ñi xëy dem liggéeyi yenn saa gis koo xam sax day ñëw sax wax sax far bay xas yonent bi asalaam fan yee gis nañ fi koo xam ni mu ngi wax ci télé bi di wax wallahi di wax ci yonent bi asalaam di wax yonent bi lay waxal de dem ba koy tudde booy naar yonent bi lay wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xalaat ay personnalité ay jëmm yoo xam ni bu fekkoon ñoom la toog ci fii ci Sénégal nii def ab vidéo na nekk nit ak diine na nekk nit ak politique na nekk nit ak aada wax ka booy teg ci leneen yaakaar naa ne bu añee këram it du fa reere waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo nekk ki nga xam ni ala kulli xaal mbalit mun jël rek sotti ko yal na yàlla subhanahu wa taala sàmm ñu ba bañ a wàcce mbugalam ci suñ kaw ndax mer mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa waxoon ni bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ni fekk yéen a ngi ci jàpp sama ginnaaw du ngeen réer ñu ne ko ñaar yan la mu ni alquran ak sama sunna mbokk yi ñun nag ku nekk ci ñun yaay laaj sa bopp yow sunna si yonent bi asalaam fan nga ci toll ci sunna ndax am na loo xam ne nag mbiru xol la waaye wallahi maa ngi wàcc yàlla wallahi wa billahi wa tallahi ku toppul yonent bi bis buñ la dugalee biir bàmmeel di nga ko rëccu maanaam ki taxoon yow toppoo yonent bi fi gën a sori fu mu mën a yem ak yow mooy buntu bàmmeel te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa am ñum yaroon ci wetam ñoo xam ni dañ ko doon toppi façon topp goo xam ni mbokk jullit yi sikki sàkk amul ci ni loo leen moo leen may leen am benn oustaz dani ma daa jékki-jékki ni ma maxtaar ma ka ni labbayka mu ni ma saxaaba yi nag neexul ba neexul waaye dañ leen a pikiroon dañ leen a pikir de ma ka ni mu ni ma waaw dañ leen a pikir kay mu ne imaginaire koo xam ni yow yonent asalaam daa xëy ñëw ni ka ana ubay ni ko maa ngi nii mu ne ko kaay ubay ñëw yonent asalaam ni ko démb yàlla daf maa wax bu ma xëyee ma jàng alquran nga déglul ma ko foofu bu doon mën a laaj ban laay laaj yonent bi asalaam yàlla daf maa wax démb ci guddi ni bu ma xëyee naa jàng alquran nga déglul ma ko xam nga laaj bu ko ubay laaj ubay daka ni ndax yàlla bi muy wax ak yow ubay la wax ndax sama tur bi la tudd laaj boobu mat naa laaj de ndax ubay la yàlla wax mu ne ko waaw ubay la yàlla wax ubay bënn bëti yaakaar naa jar naa jooy de oustaz
Sénégal gii xam naa fi benn ay campagne présidentielle yoo xam ni benn région ci région yi Sénégal gii ki fi jamono jooje ki fi nekkoon jiitam réew da doon def campagne dem ci benn dëkk di def campagne ci dëkk ba xam nga yenn saa yi dañ leen di jox benn liste bu ñëwee même ñun xamul sax ci dëkk bi sax bu ñëwee ñu tudd seeni tur notable yi fa nekk ak yooyu am benn waaye boo xam ni njiitu réew mi day tudd tur yi di tudd tur yi ba tudd aw turam mu daanu xam yàlla seede na ni dafa daanu xam maanaam président ku toll ni président ñëw ba ci suñu dëkk bi sama biir yi bokk jaar ci sama tur looloo ko xam loo moo tax ma ni bu ubay jooyee war naa jooy ndax koo xam ne yàlla moo tudd aw turam waaye it loolu dina tax moo tax sama benn ustaas danaan maa loolu pikir la nag ndax ku yàlla tudd saw tur di nga xam ne yàllaa ngi may bàyyi xel te bu la yàllay bàyyi xel di nga xam li ngay dugg ak li nga dul dugg di nga xam li nga dugg moo tax saxaaba yi nga gis yenn yi ñu doon def yow ci sa xelam doomu aadama sax nga naan lii ndax mën naa nekk nit nan la mën a yegg fii fekk dafa am lu xewoon dafa am fu yàlla jaar ak ñoom yàlla ni mu tànne yonent bi ci biir xeet wi ni la tànne ñeneen ñi gën comme ni ko kenn ci saxaaba yi waxee ba ma juumul Abdullah ibn Mas'ud la ni yàlla daa xool nit ñépp mu xool ni ki ci gën mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mu daal di koy tànn def ko yonent nee na bi yàlla peree ci moom mu xoolaat li des ci nit ñépp mu xool ni ñi ci gën mooy saxaaba yooyu mu àndaloon nee na mu tànn leen def leen ay àndandoo moo tax ñooña nekkul hasard de yi doon xew ci ñoom nan ci jël ay misaal bu soobee yàlla ci ñenn ci ñoom ci jëfe gën doon jëfe sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi am na koo xam ni saa boo déggee xadiisu yaa gulaam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika yaakaar naa ne xadis boobu xale yi nekk ci jardin bi sax bokk na ci yiñ leen di njëkk jàngal nga xam ne dañ koy teel a mokkal xadis boobu kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Omar ibnu Abi Salama nee na moom sa sukk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndab di añ gis nga moo tax yonentu wasalaam ak dundam wallahi boo ko jàngee ak oyof rek la lay jural te fes nga yéene jëfe yenn saa yi mbokk yi ma nekkal daara ja dama leen naan nañ sukkandoo xale yi ñuy añandoog ñoom nan leen lekkandoog ñoom lu tax ndax yonent bi muy wax xale bi naan kaa xawlal xale bi li mu wax nee na man bu njëkkoon sama loxo bu ma musaana sukk ci ndab lu ne sama loxo da kay laal la imaam Ahmad ibn Hanbal waxoon ban ko ne yow ndax yow baax ci sa ñaari waajur yow fan la yeggeeg yow mu ni man sama yaay ak sama pap xam nga papaam imaam Ahmad ibn Hanbal fekk ko fi mu ni man ci sama jëm bopp sama ñaari waajur dinaa am kersa ni duma lekkandoo ak ñoom ñu ni ko ahada min al bir waa lii kay ak siis la xanaa waaye du mbaax ci sa ñaari waajur maanaam sama ñaari waajur du ma lekk ndoog ñoom mu ni du ngeen ma laaj lu tax ñu ni ko lu tax mu ni damay xalaat sama ñaari waajur yi kenn ci ñoom bëtam tege ci loo xam ni xel maa nga ca mu bëgg koo jël lekk yëguma loolu ma jël ko lekk ko ndax yaa ngi bàyyi xel li muy wax nee na looloo tax bëgguma sukk ak ñoom mën naa gis sama papa mën naa gis loo xam ni sama yaay mën naa gis loo xam ni moom mu ngi xalaat ni bu may tibbaat léeg-léeg dinaa ko jël fekk man yëgoowul man ma jël ko nee na lii moo tax du ma sukk ak ñoom allahu akbar xale bi nee na moom bu njëkk bu ma saan di lekk fu ne lay jël am na xale yoo xam ni boo sukkee ak ñoom la hawla wala quwwata illa billah xale cekkee ni yonentu wasalaam dal di sukk ak moom dal di ni ka yaa gulaam yow xale bi xool ni mu doon jàngalee allahu akbar bu doon ñun tey dañ ko naan waaye looy def nii boo moytu sa xale bi jooy jóg ndeysaan yonent ba saa ni ko yow xale bi yaa gulaam xool ni muy waxee gars yi samillah booy commencé lekk waxal bismillah wa kul bi yaminika de lekk ci sa ndijoor
wa kul mimma yalika del lekk ci li nekk ci sa kanam del commencé foofu yonent asalaam moo mën a wax xoolal ñett yi kuy lekk bu jëlee ñett yi teggi ni lekk lan moo ci desati teggi ni lekk lu ci desati waxal bismillah lekkeel sa ndijoor lekkal ci sa kanam moo tax yenn saa yi damay wax mbokk yi ni leen nan leen di sukkandoo xale yi ndax yonentu asalaam li tax mu mën a corriger xale bi daa sukk ak moom yenn saa yi sama moroomi sëriñ daara yi maa ngi leen koy dénkaale bul di def rek saa bu añ pere rek nga dem ca sa néeg soxna si dal lay tibbal sa bool bu baax defaral la ci yem la ci defal yépp nga dem dugg sa néeg wéetoog moom bàyyi gone yi fële ñoom rek ñu sukk xale yi nañuy lekke ndax xam nga ko xale bi pour nga xam ni muy lekke da ngay ñëw toog ak moom di xool xale bi di tibb suñ kër yi bari na si kër yoo xam ne boo fa demee fi mu ne nii ndabul mag ñi day nekk lële ndabul xale yi nekk nële du noonu de déedéet du noonu xale yi nañ leen jaxase ci biir mag ñi di xool xale yi xale bi nga ni que nii ngay tibbe nii ngay sexe del lekke sa loxo ndeyjoor bii booy sukko defal nii yooyu ñu koy jàngal xale bi royee ka kan yonent bi alayhi salaatu wassalaam bun yaakaar ne yonent bi roy ko ci julli rek la yem de déedéet romb na foofu nee na xoolal xale bi li mu wax xoolal xale bi li mu wax nee na fa ma zalat tilka tu'mati baat allahu akbar nee na bisu keroog ba fii may waxe nam ma waxe woon noonu laay lekke gone du fàtte de gone yenn saa yi di nga toog ak gone wax ko loo xam ni misaal mi rek mooy ñun ñii ku nekk xoolal xalaatal bu baax a baax kala doon yar nga xam ni moo gënoon a sonn ci yow ndeysaan ngay xalaat barki démboo njaay xoolal keroog bi mu jëlee yar bi di ma dóor lan la ma doon dóore mu leer la ni sa njariñ la doon dóore yow mu leer la ni keroog bi mu lay dóor sa njariñ la doon dóore ndeysaan bu fekkee nag mu nekk ci biir suuf ndeysaan ngay wiccax sa bopp sa xol bi day dagg ci ni ma ko doon meree lu tax ma ko doon meree yonentu asalaam li mu jàngal xale bi moo dem ba nekk magam jëm di wax ni fa ma zalat tu'mati baad nee na ba léegi noonu mu ma waxe woon ni laay lekke ba léegi moo tax ibnu hajar rahimahullahu day wax ni fiihi manqaba li omar ibnu abi salama limtisaalihi l amr nee na lii jaloore la jun ko mën a waxal moom ba suñ jonni tey jii lu tax ndax nee na jëfe gi mu jëfe ndigalul yonantu bi alayhi salaatu wassalaam moo tax ba léegi hadis bi nga dégg yaa gulaam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik wax naa ne xale yi nekk jardin sax bokk na ci li leen di tëkk jàngal ñu koy wayantoo lu tax waa ji daa dem ba nettali ko dal di ni ba léegi sii dañu ma di ko def mbokki jullit yi keneen ci saxaaba yi ku ñuy wax Abu Mas'ud kii ci ansaar yi la bokkut ak Abdullah ibn Mas'ud Abu Mas'ud bii dañ koy dàkkantele Abu Mas'ud al Badri ndax bokk na ci ñi fekkoon xeexu Badar koo dégg ci saxaaba yi moom ñu waxu turam dal di ci teg al Badri xam ni kooku du ko ndaw ndax ki fekk Badar moom mënta yem ak keneen ci saxaaba yi ñeneen ñi nga xam ne fekkewuñ ko Abu Mas'ud nee na daa amoon ab jaam benn xale boo xam ne ab jaam la xam nga ab jaam moom jeexal nay wax nee na ma jàpp ko benn bis mu merloo ma nee na ma jàpp ko ak ab yar di dóor nee na may dóor xam nga yenn saa yi mer dina yegg foo xam ni nit ki day silmaxa ulama al fuqaha yi moom la ñuy wax iglaq nit dina toll foo xam ne sax dañ naan bu dee ab juge la wërta àtte ci fiqh ci sharia dañ bu dee kuy àtte la ab àttekat dina toll foo xam ne ci mer dañ wërta àtte ndax jamono jooju xel mi du ànd ak moom Abu Mas'ud xawoon naa toll foofu mooy waral yenn saa yi même ci daara ji dama naan jàngalekat yi li gën dey mooy am na mer moo xam ni boo ko meree bul dóor xale bi jàngalekat boo dégg ñu ni dóor na ba gaañ mer mu ëppaa ko waral rawatina xale boo xam ni mënta daw amul ku ko àtte mënta fayu kooku pour nga gaañ ko daa yomba Abu Mas'ud daa demoon ba yegg foofu di dóor xale bi di ko dóor nee na bi ma koy dóor ba ci yàgga ma dégg benn baat bu nekk ci sama ginnaaw lan lay wax baat bi i'lam Aba Mas'ud
Abu Mas'ud xamal ni nee na ma continuer di dóor nee na mu naan Abu Mas'ud xamal ni nee na ma continuer di dóor nee na waaye baat baa ngi gën di xumba di ma gën di jegese nee na ma continuer di dóor nee na mu naan Abu Mas'ud xamal ni nee na ba si yàgg ma gestu di xool ndekete yonent bi mooy wax di ñëw sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma gisee muy wax loolu nee na man yalax yar bi nee na mu ni ma i'lam aba Mas'ud anna allaha aqdaru alayka minka alayhi allahu akbar Abu Mas'ud na la leer ni nga ëppe doole xale bi ni la yàlla ëppe doole ka raw nee na ci laa sànni yar bi ni ko yalax daldi ni wallahi laa adribu mamlukan ba'dahu abadan lii la ci teg ni wallahi tey laay mujjee dóor ab jaam Mas'ud yemu ci de daal di goreel jaam bi ci saasi ni ko goreel naa la demal nee na keroog la saa loxo mujjee jóg may dóor ab jaam ndax goreel na jaam ba sax far lii day wane saxaaba yi ni mu doon toppe ndigalu yonantu bi alayhi salaatu wasalaam te xam ne nag ndigalu yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yow mi yor sab xale yow mi yor sab dong yow mi yor sa mbindaan yow mi yor sa doom sax ci sa biir kër boo koy dóor bàyyi xel bu baax yenn saa yi dama koy faral di wax dama naan sax ci daara ji yenn saa yi ma gis murabbi bi nekk xale yi ci daara ji jàppab xale di ko dóor maga ni loo koy dóore mu ni ma dafa saw ay yéreem maga ni kañ la ko saw mu ni démb ci guddi maga ni ku si dóorab xale nag tooñ ko yaay yi sax am na ñu si dóor seeni doom waaye jàpp naa ni ku si dóorab xale tooñ ko de xale bi da doon nelaw saw yére yi moo tax yenn saa yi nga gis si yaay joo xam ni day dóor ñetti at mujj ni naa ko bàyyi man te dem utik ñaan sama doom ji daal man dem si ñaan goo xam ni day tax xale bi dootul sax man dóor naa ko ba nangam sàngam dóor yi nga ko doon dóor yépp yaa ngi koy tooñ ndax bu fekkentee ni xale bi buy xoole ci bëccëg gi du saw kon li muy def ci guddi gi kenn waru ko toppee kiy nelaw sax yàlla bindiwu ko bàkkaar wa ani naim qad hatta yastayqiz kon lan war a def kon ñun nan wut politique xale bi ñu jéem a xool heure ban lay bàyyi naan ci guddi gi bu tëddee ba heure sàngam nan ko yee mu dem tuur ndox ñëwaat tëdd mën naa am li des ci guddi gi du tuur ndox maanaam ay orientation yoo xam ni moom lañ koy jox waaye yu baree yoo gis yaay yi di dóor seen doom yi nañ moytu bu baax man de dama koy wax yàlla xam na ni ba ci daara la ni yëngu waaye bis bu nekk dama koy wax sëriñ daara bala ngaa dóor ab dong rawatina ak yenn dóor yi laajal bu baax ndax man li ma war sama digganteeg moom def naa ko ba pare dóor koo dóor waa lii ma koy dóore nii mooy lan ndax li ma bëgg mu def ko moom xale bi man naka wala mënu ko waa lii ma koy dóore yëfu xale la wala yëfu mag la yenn saa yi dama naan da nga gis koo xam day bëgg xale bi nekk mag tay te loolu mënta nekk xale bi il faut mu jaar ci yëfu xale yenn saa yi mel na mag danaan xale bu xëyee suba ba ngoon deful yëfi xale nan ko yóbbu hôpital da nga naan sama doom ji damay kaan daa feebar toog rek ni yëgg wala nga gën sax yow am yambar nga toog rek mel ni mag rek ni yëgg du wax dara du def dara boo moytuwul léegi yaay ji ni sama doom ji xaama yóbbu ko hôpital ba xale noonu la baaxoo loolu moo tax yonent islam dal di wax Abu Mas'ud ni ka ni la yàlla ëpp doole moo raw fuuf ni nga ëpp doole kan xale bi mbokk jullit yi am na keneen ci saxaaba yi koo xam ni moom li mu waxoon benn bis mooy lan fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abda lan moo tax mu wax loolu ki ñu tuddee Abu Juray Salim ibnu Sulaym al-Hujaymi kii moom it nee na bi laata muy dugg ci islaam nee na dama doon wër di ñëw ba agsi Madina nee na ma gis benn waay boo xam ni waa ji daal mu ngi ànd ak mbooloo moo xam ni waa ji du wax benn wax lu dul mbooloo mi dañuy njëkkantee jëfee wax ja nee na daal mbooloo mi déggal ko façon déggal goo xam ne dem na dayoo nee na ma laaj ni waa yéen kii kum doon waa kii ak topp gii ñu koy topp kii kum doon ñu ni ko kii mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dal di ñëw ba fekk ka fi mu toog ma ka ni alayka salaam ya rasulallah
ab nuyoo la da koy nuyu. nee na mu ni ma aleyka salaam kenn du ko nuyoo aleyka salaam nuyoo wëpp ñu dee ñi la aleyka salaam nee na que ñu dee ñi ñoo koy nuyoo borom xam ne dañuy wax ni jamono jooja loola moom la gënoon a siiwe maanaam aleyka salaam nuyoo wëpp ñu dee ñi moom la gënoon a siiwe pour wan ka ni ka li gën kon mooy waxal assalaamu aleyka ya rasulallah. nee na ma ni ka ndax yow yaay yonant bi ndax yow yaay yonant bi nee na mu ni ma waaw man maay yonente bi yàlla mi nga xam ni boo la aw lor dalee nga ñaan ka yàlla teggi la lor wax boo demee ba sa dëkk dékoor tawul nga amam at nawet bi amul ndox nga ñaan yàlla mu may lam ndox boo demee ci ab désert suuf soo xam ni ab àll la sa waruwaay wi nga waroon nay fas nay gëléem mu réer ci àll bi boo ko ñaanee moom yàlla mu ëndig la ko. nee na yàlla moomu nag man maay ab yonanteem. nee na mu ni ka mu wax yonantu aslaam ni ka dénk ma yonantu aslaam ni ka laa tasubbanna ahadan. allahu akbar xool li mu ko dénk. bul xas kenn xool li ndénkaan lu gàtt bul xas kenn. waxoon na benn waaye ni ko laa tax dop bu ko waa ji ne dénk mu ni ko laa tax dop ku nekk ak ni mu koy tontu. benn waaye ñëwoon na ni ko damaa bëgg ànd ak yow ci àjjana bu doon tey la dañ ko naa yow yaa fuuy yow doo wax sax dugg àjjana nga naa kaa ma ànd ak yow. waaye saxaaba yi dañ daan xappati gis nga ba mu waxee ummu ammaara keroog ca Uhud ni ka ummu ammaara man nay yaa ummu ammaara waxal loo bëgg. ummu ammaara ni ka asalullaha murafaqataka fil janna damay ñaan yàlla ànd ak yow ci biir àjjana. moom waxul rek dugg àjjana booy ñaan àjjana da ngay ñaan lu rëy ànd ak yonantu ba wala nga alfirdaws al aala kii moom yonantu aslaam dëkk ni bul xas kenn. nee na moom moo koy nettali de nee na ginnaaw loola xasuma fi gor xasuma fi jaam xasuma fi sax gëléem xasuma fi am xar. allahu akbar maanaam boo xuma la nit xam nga yonent aslaam nit a nga taxoon di wax sax moom bi muy wax waaye nee na ak jur sax xasuma ko fi. moo tax barki démb rek wala démb ci ngoon rek am na benn mbokk bu jigéen benn xale romb ka mu xas ko te lim ko xasee loola yàllaa ko def ma kañ nag loolu nañ koy moytu xase nit loo xam ni yàlla moo ko def. nit boo koy xas ga na nekk loo xam ni ñun ñoo koy tudde ak xas mais ak laaya biir la. waa yow sa ñàkk julli gi nag xale bi solul yére yoo xam ni yére yi jullit war a sol la nga ni ko waa yow sa yére yi nga sol nag yow mel ni yére yéefar. waaw moom moo sol yére yi waaye yow sa yére yi nga sol nag yow mel ni yére yéefar nga waxee kaka noo xam ne day xam ni man lii maa ko def mais moytul di xase nit ki loo xam ne yàllaa ko def ci moom. loolu baaxul ndax loola yëfu yàlla moom ngay critiquer yow mais moom du yëfam. mbokk jullit yi Abdullah ibnu Mas'ud Jaabir ibnu Abdillah nettali na ni yonentu aslaam bisub àjjuma daa mës a nekk ci biir jàkka ji. bi mu ñëwee ba yéeg ci minbar bi am ñu taxawoon ci biir jàkka ji am gaa yu taxawoon yonentu aslaam ni toog leen Abdullah ibn Mas'ud moom mu nga ca mbedd ma di ñëw di jub jàkka ji moom fam tollu mu dal di toog mu toog yonent bi ni toog leen moom mu toog duggul ci jàkka ji di toog na ci biti benn waay romb ko fa yonentu aslaam wax na li muy wax ba pere benn waay romb fa Abdullah ibn Mas'ud dal di ñëw wax yonent salaam ni que bi nga nee toog leen Abdullah ibn Mas'ud ca biti la toog yonent salaam dal di ni taala ya Abdallah ibn Mas'ud
kaay Abdullah ibn Mas'ud jóg yërëb yëre yi dem fekk nga fa mu nekk toog. Abdullah ibn Mas'ud xalaatul nee na dégg yonantu bi naan toog leen mu naan xaaral ba ma yegg fee door a toog yonantu bi nee na toog leen day toog te nag kenn du ko def ba am ci rëccute déedéet. Anas ibnu Malik jóge na Madina di aje Màkk fekk booba yonent salaam génn na àdduna bu yàgg booba yonent salaam nekkul ci kaw suuf. Anas bi muy dem ba ca yoon wa ñu jekki-jekki taxaw def escale ñi war a wees lu dem yees lu ji ñi war a noppalu ñu kii pour war a continuer waat dem ñu continuer waat dox tuuti. Anas ni may leen ma gaa yi ni ko lan la mu ne damay tuur ndox fee gaa yi ni ko yow fee lan defoon escale léegi di yow tuur nga fa ndox di yow fee nga tuuroon ndox léegi di mu ni may leen ma. yonent bi alayhi salaam keroog bi ñu àndeek moom di aji bi mu ñëwee ba toll fii garab gee yonent bi dafa demoon tuur ndox may leen ma dem fa tuur ndox ñëw ñu dem. xoolal gi toppandoo gi toppandoo ñuy toppandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam xanaa man nga ni lii jarul toppandoo waaye saxaaba yi lépp lu yonent bi alayhi salaam def dan naan nañ ko def ndax da leen di leer ni lii bu ma ko defee moom ak lu man di xew ak réccute du ci am. xoolal Ali ibn Abi Talib mbokk yi moom it yow ba Xaybar ca atum juróom-ñetteel ma astaghfirullah juróom-ñaareel ba Xaybar nga xam ni bi yonent salaam jógee fële ca sulhul Hudaybiya nga xam ni suuratu al-Fath détaillé na ca lu bari ñu dem ñaar fukki fan lan ci teg yonent salaam war a dem ubbi Xaybar benn quartier la woon boo xam ne ay juif ñoo ko dëkke woon ci feggug Madina ñu war a dem ubbi ji ko yonentu aslaam dal di toog ak saxaaba yi génn guddi ni leen la u'tiyanna raayata gadan rajulan yuhibbu allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu allahu wa rasuluhu dal di ni suba buñ xëyee raaya bi dinaa ko teg ci loxo waajoo xam ni day bëgg yàlla ak yonent bi yàlla ak yonent bi dañ koy bëgg. gis nga Ibnul Qayyim li mu waxoon ci commencement bi laysa al ibratu fi an tuhib walakin al ibratu fi an tuhab radiyallahu anhum wa radu anhu yuhibbuhum wa yuhibbuuna loolu saxaaba yi amoon ñoom dañoo bëgg yàlla yàlla bëgg leen ñu kontaan ci yàlla yàlla kontaan ci ñoom yal nañu yàlla defal loolu mbokk jullit yi yonent bi ni suba bu ma xëyee raaya bi dinaa ko jox koo xam ni bëgg na yàlla bëgg na yonent bi yàlla bëgg na ko yonent bi bëgg na ko ndaw neex Omar ibnul Xattaab nee na bisub keroog laa musa bëgg a jiite bisub keroog maa uhibbul imaarata illa yawma id nee na Omar mooy wax de nee na bisub keroog guddi gi nelawuma nee na damaa fanaanee xool ndax nee na yonent bi li mu wax daa rëy te man li ma bëgg mooy lan mooy raaya wi ñëw ci sama loxo moo tax wallahi yonent bi bu ñëwoon tey capitaine bi gën a rëy ci adduna bi ci ginnaaw yonent bi lay topp maanaam daa xam ni mu daan soññee ay gaayam yonent bi alayhi salaam day xam kaddu yi muy wax xoolal lii boo ko waxee yow saxaaba yi nan lan war a fanaanee ci waajal seen bopp pour xëy dem xeexi Omar ibnul Xattaab nee na keroog guddi googu gëmmuma sama bët di nelaw noonu laa fanaanee xoole ba fajar jot ma ñëw ci jàkk ji julli si pour di xaar ñu julli ba pare mu joxe raaya bi nee na bin pere nee na ñu toog yonent salaam dal di jàkkaarloo ak ñoom di xool heure boobu la war a joxe raaya bi raaya waa ngi ci wetam Omar nee na ma jékki-jékki xamtiku waaw pour mu gis ma te nag bàyyil xel ni nag raaya bi moom ki koy yor ci xeex kooku moom 80% moom day dee 20% mën naa ñëwaat ndax raaya bi moom yéefar yi raaya bi la ñuy xool ki yor raaya bi buñ ko reyee raaya bi daanu jullit ñi am nañ defet kon loolu kon day tekki ni kon aw raaya moom ki koy yor kooku noonu bakkanam mu ngi ci xottu gerte
waaye teewul ku nekk day xintewoo yor raaya bi. Omar nee na ma yuqamtiku pour mu gis ma, nee na mu continuer di xool rek di xool ci biir nit ñi di xool ba si yàgg mu ni ana Ali ibn Abi Talib. ñu ni ko Ali daa wànneen. mu ni dem leen jëlali ma ko. gaa yi ni ko Aliou mënta gis sax fi muy teg ab tànkaam ndax wànnente wu métti. wax nañ dëgg waaye it nag bëgg nañ Aliou bañ a ñëw ba keneen jël ko ci ñoom. Aliou mënta gis sax fi muy teg tànkaam yonent bi asalaam ni dem leen jàppal ma ko andil ma ko. nee nañ Ali bi muy ñëw ñaari nit ñoo ko jàpp, kii jàpp ci côté ndijoor kii jàpp ci côté càmmoñ ndax wànnente na waaye yaram wi feebar bi ci nekk. nee na ñu ñëw ba teg ko ci wetu yonent bi alayhi salaam. Aliou mënta xool ndax wànnente wu metti. yonent bi asalaam am lu mu wax dal di mel ni ku tifli ci cati baaraam yi. yonent bi alayhi salaam raayal ko ci bët yi. nee nañ Aliou mel ni dara mësu koo dal ci saasi. Aliou wér pilig. yonent bi asalaam ni ko jógal mu ni cëfër jóg taxaw. yonent bi asalaam dal di ni ko qaatil xatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah fa ida faalu dalika faqad manacuu minka dimaahum wa amwalahum illa bi xaqiha wa xisaabuhum ala allah. laata bu koy wax loolu daka ni demal nag dal di ko ni bul gestu demal bul gestu nag ni boo demee xeexal ak ñoom ba ñu seede ni amul benn bu dul yàlla man yonante bi yàlla laa te nag bul waxee loolu arrêteel xeex bi li ci des nga bàyyi kook yàlla. gis nga Ali dal di dem bërët dem bi mu demee tuuti yonent salaam ni ko Ali dal di ko ni labbayka ya rasulallah. gis nga benn tànkaam bi jiitu woon fam ka teg fa la ko bàyyi, tànkaam bi nekkoon ci ginnaaw fam ka teg fa la ko bàyyi gëstuwul. dal ni ko labbayka ya rasulallah. yonent bi alayhi salaam dal di ka ni na nga xam ni la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. yàlla jubal ci yow benn waay ba tegu ci diiney islam moo gën ci yow adduna ak li nekk ci biir adduna. Ali bi mu continuer dem tuuti benn waay ni ko waa lu tax yonent bi mu la oowee demoo uy ji ko mu wala nga taxaw gestu woo sax mu ne yonentu asalaam moo ni ma woon demal bul gestu daf maa woowaat waaye néewuma kaay bu ma ni woon kaay ma demaat ndigalam lu njëkk la ci laa nekk ba léegi. ndax dégg nga li mu wax yonent bi woo na ko nee na ko labbayk waaye wëlbatikuwul lu tax ndax yonent bi nee woon na ko demal bul gestu ba léegi ci ndigal la nekk. moo tax bi mu taxawee rek yonent bi neewu ko dama laa woo ñëwal yonent bi da koo wax li muy def bu demee mu dal koy wax mu dal dem. allahu akbar. kenn naa ngi nii ci saxaaba yi Abdullah ibn Abbas moo ko nettali nee na waa ji daa takkoon jaarab or dafa xaraam ci góor mu takk ko. góor mën naa takk jaaro xaalis waaye or dañ koo xaraamal ci góor yi xeetu yi. jigéen mën na koo takk waaye góor du ko takk. waa ji yonentu asalaam ñëw fekk mu takk jaaro or yonentu asalaam dal di jàpp baaraam bi rocci jaaro bi sànni ko dal di ni ka nan la kenn ci yéen di demee di fekk safaraw jahannam mu koy def ci loxoom. tiitlu na de comme la mu waxoon inna alladi yashrabu min inaa il fidda innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam. ni ki yor ndabul or di ci naan naka leer ni loolu muy naan safaraw jahannam la wu muy dugal ci biiram. jël jaaro bi sànni ko ni kan ci yéen kenn ci yéen nan lay jële safaraw jahannam di ko sol ci loxoom. yonent bi dal di mer dal di dem gaa yee ngi toogoon noonu waa ji jaaro baa nga ne yonent wasalaam sànni fee yonent bi dem na jaaro baa nga ne léegi nag gaa yi ni ka ah waaw
comme que dem na kay jël jaaro bi nga dem jaay ko nga koo jaay maanaam takk gi xam nga maam leer na ni moom yonent bi asalaam takk gi lay tere waaye nit mën naa am or maanaam yow góor man ngaa yor or denc ko di ci commerce man ngaa yor or denc ko di ci yaxantu yooyu mën naa nekk man ngaa yor or jëndal ko sa soxna mais yow bu ko takk bu ko jariñoo yow bu ko jëfandikoo yow loolu la yonent asalaam di tere gaa yi ni ko takk gi la tere kay jaaro baa nga ne jël ko nga dem jariñoo ko mu ni wallahi xalaatuma jël yonent bi sànni na dégg na li mu wax wallahi yonent bi comme que moo ko sànni du ma ko jëlaat noonu la bàyyee jaaro ba ñàkk ko te moonte bu ko jëloon jaay ko man nañ ni lim def yonent bi terewu ko waaye foofu la seen a topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam tollu woon fii la saxaaba yi seen a topp yonent wasalaam tollu woon kon ci loolu kon ci la ñuy waxe suñ bopp di wax sunuy mbokk ni nañ leen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko waxee lan koy waxe waat ku ko toppul fii ci kaw suuf boo duggee biir suuf di nga ko réccu wallahi koo man di topp ci kaw suuf na nekk ab ustaaz na nekk ab sëriñ na nekk waliyu na nekk sax ab yonant bu dul yonant bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo duggee biir suuf di nga ko réccu li wax ji bari lépp kenn nit la yàlla bind koo xam ni boo duggee ci sa biir bàmmeel dinañ la ko laaj mooy Muhammad amul wenn tur wenn nag lu tur yi rëy ak lu mu siiw ci kaw suuf amul wenn tur wu nit di faatu ñu ni ko yow ndax gëmoon nga diw wala ndax doon nga topp diw ku dul yonant bi alayhi salaatu wasalaam yonant bi asalaam moo wax ni malaaka yii ñëw di fekk nit ci bàmmeelam buñ ñëwee buñ ko suulee ba dem buñ la suulee sa bàmmeel ba dem nga xam ne yonant asalaam mos naa tiim benn xabru di ko xool ba si yàgg mu ni maa raaytu manzaran qattu afzaa min al qabr daa jëkk wax ni istaidu billahi min adabi al qabr yëkkati saxaabi bi nee na dafa yëkkati baat bi Amr ibn al-As nee na dafa yëkkati baat bi ci kaw asamaan si téen xool nee na mu ngi yor benn bant di ko campante ci suuf dal di ni ñaan leen yàlla mu musal leen ci mbugalum bàmmeel wax ko bant ñetti yoon ñaan leen yàlla mu musal leen ci mbugalum bàmmeel ñaan leen yàlla mu musal leen ci mbugalum bàmmeel dal di ni wallahi waat naa ci yàlla ni musumaa gis image bu raklu ba mel ni bàmmeel yonent bi ko wax de xoolal ak ni mu toll woon moom yonentu asalaam ak fa mu yeggoon ci yàlla mu tiim bàmmeel ni musumaa gis image bu raklu ba mel ni bàmmeel ndax seetlu nañ jigéen ñi mën naa am dina leen am lu leen ci ump doonte léegi sax téléphone yi sax lépp ngi ci léegi waaye góor ñi faral di dem ci bàmmeel yi demal ci bàmmeel yi nga xool bàmmeel yi dañ koy gase bàmmeel benn nañ ko ba buñ koy gas nit ki du dëpp du jaaxaan ndax bàmmeel bi day yaatu bàmmeel bi dañ koy gase sewaay boo xam ni yaakaar naa ni nit ki bu génnee àdduna kii gasi dañ koy jox benn bant wala ñu jël benn mètre dal di ciy natt nit ki génn àdduna nu mu toll noonu mu toll noonu kii gas lu ci yokk lu ci wàññ bu demee loolu lay gas yenn saa yi sax nga gis koo xam ni dañ koy gasal bàmmeel ñu dem di ko suul du mën a yegg ci biir sas ndax xat wallahi am na ci koo xam ni paa yi ko doon yoor kenn ci ñi ko jige wallahi kenn ci ñi ko jige moo mujj wax ni bës leen ko dañ koo dugal ba ca biir jotul a yegg te bàmmeel bi xat na mënta yegg mu tag ci yoon wi kenn moo wax ni bës leen ko te ku ko jege la ñu bës ko da ngay dégg bi muy dal ci suuf ndax booba téyeetuñ ko da ngay dégg ni mu dalee ci suuf rot dal ci suuf wallahi kër ga lu mu fa yoroon njëgënaay lu nooy bàmmeel ba lu ñu koy defal suuf si doon gas ci lan naan andi leen ci wenn doj ñu andi wenn doj nga gis ki nekk ci biti la di ka ni yëkkatil bopp bi mu yëkkati bopp bi ni ko ronal doj wi ci suuf ñu roñ doj wi pour nopp bi tegu ci loolooy nekk njëgënaayam allahu akbar ñu commencé ni sotti leen suuf si ki la gënoon a bëgg ci kaw suuf mooy njëkk sotti suuf allahu akbar bu dee jigéen boo moytuwul sa boroom kër
boo moytuwul sa ndijaay boo moytuwul sa pap ñoo lay njëkk sotti suuf doo fa xas de. benn mag bu baax nee nañ fekk na fu ñuy suule kii suul yor peel bi di sotti suuf si di sotti jékki-jékki rek fekk mag mu baax mi woo bu mu ngi sëgg bi mu sëggee rek benn peelab suuf bi am suuf su ci laal ko ci lex bi benn taalibeem ñëw di ko faxasal mu ne ko bàyyi jërul faxas bis dina ñëw dinañ ko ci sotti te doo ko faxas bis dina ñëw dinañ ko ci sotti te doo ko faxas waaye wax na dëgg ndax kooku génn na àdduna ban suul ko ñuy sotti ba dootuñu ko gisati ndax ca la ni yem déedéet dañ koy jal ci kawam dañ koy jalaat di jal ba mu defab jal ci kaw yow rek nga nekk ci sa bàmmeel ba allahu akbar mbokk yi nan leen xalaat ñun ñii bâche bii ñu nekk tàngoor yu ñu fiy jànkonteel ci misaal laa joxe moonte bâche bi xoolal fii nii ngelaw a ngi fiy jaar fee ngelaw a ngi fay jaar fële ngelaw a ngi fay jaar fii ngelaw a ngi fiy jaar waa ki nekk ci bàmmeel bi nag ka nekk ci bàmmeel ba moom fu ngelaw di jaar jamono jii ñu toog nii di waxe nii sa xel na dem ci ñi nekk ci bàmmeel yi ñoom ñu nekk fa fan la leen ngelaw di jaare ñoom te yow nga gis koo xam ni day lànk ni du topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wallahi maa ngi wàcc yàlla képp ku nekk ci sunna bis bu faatoo na seen xel dal imam ahmad ibn hanbal rahimahullah doomam ji abdullah daa mës a ñëw kanam gi changé ahmad ibn hanbal ni ko waa yow lan la yow sa kanam gi tiris na de lu la dal mu ne ko sama xarit bu ma nekk sama xaritu benn bakken bi ma doon àndal moo faatu ban ko doon denc tey ahmad ibnu hanbal ni ka sa xarit boobu nan la defoon ak sunna si yonantu bi hal maata ala sunna ndax ci sunna la faatu mu ne ko waaw ci sunna la faatu ahmad ibnu hanbal ni ko wallahi kon bu ko ragalal dara bu ko ragalal bu fekkee moom bi muy faatu ci sunna la nekkoon bu ko ragalal foofu mbokk jullit yi ki topp yonantu bi alayhi salaatu wassalaam nekkoon ci sunnaam ba yegg fa naka leer ni tàngoor wi ñuy nekk ñun léegi nit ñi buñ suulee nit lan lañuy def dañ dem dëji njëkkante aw nag rayu nag ka faatu moom fàtte nañ ko ràjj ji dem leen jëli baas yi place sàngam dem leen jëli chaise yi dem leen jëli nag lépp lu ñuy jël nag ñun lay jariñ amu ci lenn luy jariñ néew bi lépp lu ñuy jël ñun lay jariñ baas yi ñoo ciy kerloo ñun ñii chaise yi ñoo ciy toog nag wi ñu koy lekk boo waxee ñu ne sarax la ñun dañuy jënd saraxe ko ñun suñu bopp ñun ñoo koy saraxaat suñu bopp ndax ñun ñoo koy lekk ana néew ba moom kenn xamul ca lu mu nekk fàtte nañ ko yàggul fan yii yàlla seede na ko fan yii ci fi ma dëkk mbokk yi xam nañ si li may wax dara nit ku génn àdduna moo ngi ci morgue bi ñoo ngi koy defar pareegul pour ñu julli pour ñu jëli ko pour ñu suuli ko moo ngi ci biir morgue bi pareegul nit a ngi ñëw di ma wax ni ma sa oto bi dañ kaa soxla ndax dañoo bëgg jën dem lijjanti ji aw nag maanaam nagu kii nga xam ne moom la ñuy sang nii tey suuleegun ko léegi nit ñi seen yitte nekkatul ci moom nan la ñuy def ba concentré wu ci ñaanal ka ñaan yoo xam ni àjjanaam xaj na ci ñaan yooyu ñun ñu ngi lijjanti ñun nag lu war a lekk suba léegi yow bu fekkentee ni yow ñooñu nga yaakaar ni ñoom ñoo lay ñaanal boo génnee àdduna ba tax nga bàyyi say jaamu yàlla yow yàqu nga doom yi sax talatul ñaanal seeni waajur dem leen ci armeel yi da ngay gis téléphone yi téléphone yi soo nekk téléphone yi benn waay ñëw na ni nit téyal ma xoolal nit ku nuy suul ci ñi gën a jege néew bi la bokk ci ñi jàpp jaag ji ñëw ba ñuy wàcc néew bi ci biir bàmmeelam wallahi ci ñi ko jàppoon la bokk de moom téléphone am bi nekk ci dënn bi sone mu wax keneen ku nekk ci wetam ni ko jàppal ma fii bàyyi néew bi génn mbooloo mi dem wuy ji téléphone bi muy dellu siwaat moom bi muy wax téléphone bay dellu siwaat fekk na
ñaan yan doon ñaanal néew bi pere nan ca. waa léegi kooku noonu moom ku yaakaar mu ñaanal la boo faatoo ba tax ngay fawantu ndax yàquwoo te fii ñun ñii fi nekk nii ñëpp amul kenn ku fi nekk lu dul am nga mbokk mu tëdd fee ci armeel ya boo amul mbokk mu tëdd ci armeel yi it am nga mbokk mu tëdd ci yeneen armeel du ñàkk sax yow am nga ku la jege lool koo xam ne yéen a daan bokk benn lal di tëdd boo moytuwul wala yéen a bokkoon benn kër tey dem na yow yaa ngi fi néew na ku fi nekk te amul koo mu sa fanaanool ku faatu bu amee néew na lool léegi ñu yaakaar ni fi mu ne ñun ñii nekk fii nii yépp wallahi am na fi koo xam ne tey bind nañ ci jëwam ni ka ñi nekk fii ñépp yow lañ si njëkk a dégg sa tànke ñàkku fi koo xam ni bind nañ ci jëwam ni ñi nekk fii ñépp yow lañ si njëkk a dégg sa tànke moo waral yenn saa yi damay wax mbokk yi ni leen téléphone yi ñu yor nii di xool nii yenn saa yi ma génnee sama photo yi di xool ba ci yàgg ma ni cëy am na ci photo boo xam ne day boo matuwul moom lañ may tàggee am na ci photo boo xam ni Oustaz Cheikh nañ dugg WhatsApp nga dem ci nu mu tuddati stati nga xool stati nit ñi stati li ëpp looy gis nit ñi di ko stati ay rangooñ la nit ku ànd ak rangooñ rek ñu def ci rib xaw ma luy rib nit ko ànd ak rangooñ ñu def ci rib loolu ngay gis ci stati yi mu fees dell ci téléphone yi pour walla ni la nit ñi dañuy faatu façon boo xam ni ba yàlla sàkkee adduna bi ak léegi ni mu baree jamono jii musunee baree tali baa ngi nii di jël géej gaa ngi jël hôpital yi gis nga nit ñi malaise fii la jaaroon léegi nangam sangam waa moom lu ko rey waa moom kañ la feebar sax moom nangam sangam yooyu ngay dégg noonu yëpp te mu leer ni dëkk boo dem fi mu ne nii ñu ngay wax naan armeel yi nan leen ko yokkaat nan leen ñaan diw ci toolam bi mu may ni ñu yokk armeel yi diw day moom bu nu mënoon a may fee ñu yokk armeel yi nangam sangam pour nga xam ni léegi ni mu baree kenn xamul nu mu toll léegi loolu nag mbokk jullit yi jarul ragal bu fekkentee ni laa wax tegu nan ci fi yonent islam tegoon tànkam wallahi képp ku pere pour teg sa tànk fi yonent bi tegoon tànkam lim doon digal jigéen ñi yow jigéen nga pere pour jël ko lim doon digal góor ñi yow góor nga pere pour jël ko bul xalaat dara nekkal ci li nga war a nekk te xam ne bis boo deewee yàllaa lay nekkal foofu nit ñi bu dee lekk seeni nag fii yow yaa nga naan yàlla taxaw mi yàlla moom kon nekkal kon ci li nga war a nekk ndax bàmmeel kat raglu na waaye nag mën nañoo toll fii ñun yëg tàngaay woo xam ne ka nekk ci biir bàmmeel ba moom mu nga yëg ak féex foofa yenn saa yi misaal bi ma ciy faral di joxe da ngay nekk fee ca taliba ngelaw lu tàngali dina upp ngay bëgg dee ngelawal mbóoyali benn oto romba la oto bi vitre yépp mu ngi tëju yépp ngi tëju amul fu ngelaw di jaar waaye boo duggee ci oto bi léegi ab liw commencé laa sonal lu tax dañ koo climatiser oto bi climatiseur bi nekk ci biir moonte ki taxaw ci biti ngelaw li di ko upp kooka noona ngelaw leen koy gaañ yow mi nekk ci biir oto bi amul ngelaw kon lan nga doon xalaat kon oto bee war a gën a tàng waaye climatiseur bi ci nekk moo tax oto bi ngelaw duggul te oto bi dafa fiix kon bu la nekkoon bàmmeel boo nekkee ci li yonent bi nekkoon boo ñëwee mu fiix war nga ko gëm ndax oto bee ngelaw dugg fa te mu nga ne sedd guy kon jaamul sa borom topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkal ab xale nekkal jeune nekkal jigéen waxambaane nekkal jeeg buy sëy ci biir këram nekkal koo xam ni nekk nga mag nekkal ak koo man di nekk ni nga toll yonent bi asalaam dala ni topp ma mbokk yi nan leen bàyyi forloo bi ku nekk am koy déglu ku nekk naan man ci diw laay déglu nangam sàngam te ñun ñëpp ñu ànd dem déglu ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi lañu yàlla royloo yonent bi lañu yàlla royloo xam nga ni buñ demee bay dund buñ demee ba toll ci jamono joo xam ni nit danaan man bu ma xoolee weeru koor wi ba gis ka weeru koor wi nekk nee te diw ni ma bul oor du ma oor te diw ni ma bul oor du ma oor mbokk yi kon ñun yan jullit la ak jan diine lan yor ñun jan diine lan yor
ndax kat yàlla beñal ñu lii ñu nekk ñun tey moo taxoon mu yónnee ñu ab yonantu ne ginnaaw bu ñëwee nag ba keraamay lem suuf si ab yonantu mënta amaat ab yonantu du ñëwaat ci kaw suuf loolu yàlla wax na ko jeex na wa xaataman nabiyyin kon loolu tax na ñun ñëpp ku nekk ci ñun war a def sa xel ci ne ki ma yàlla royloo kenn la mooy yonantu bi alayhi salaatu wasalaam naa ko roy keneen koo gis nit ñi topp ko te du yonantu bi alayhi salaatu wasalaam yow fexeel ba topp yonantu bi alayhi salaatu wasalaam lim la wax defal doo ko rëccu lim la tere bàyyil doo ko rëccu yoon yu mu jaaroon jaar ka insha allahu taala yoon woowa bis boo ko wàccee da ngaa dugg biir àjjana yaa ngi moom ba biir àjjana insha allahu taala yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ni sama ginnaaw dina metti waaye lu mu metti metti maa ngi leen di ñaan ngeen muñ ba fekk ma si dégg ba allahu akbar moo tax boo demee ba ca raw doom ba ca madinatul munawwara di nga xam ni wax jee fi nekk rek waaye du ma romb kenn wallahi boo demee ba ca raw doom ba sayda ami boo demee ba ca raw ba di nga yëg loo xam ni dalay leer ni ki tëdd fii bokkut ak kenn wallahi maanaam yonent bi asalaam ku xamul gëddëm boo demee ba jub rawdu bi nga jub ka ñu daal di fene la tëdd wallahi loo dëgër di nga yëg ci féex di nga yëg ci sa xol bi loo xam ni amul feneen foo koy yëge ci kaw suuf waaye waxoon naka maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna foofa àjjana la maanaam foofu ci àjjana la borom xam-xam yi dañ naan yonentu asalaam diggante fi mu tëdd ak fi néegam bi nekkoon àjjana lañ ko jëlee maanaam suufas àjjana lañ jël andi ko tekk foofa moo tax boo fa demee rek di nga xam ni fii ma nekk bokkut ak feneen ci àdduna bi insha allahu taala na mbokk jullit yi képp ku téye ci sunnaam si di ko déglu bëgg ko di ko roy bàyyi lim tere di def li mu digle insha allahu taala boo ko gisul fii ci kaw suuf di nga ko gis yawmal qiyaama nekk ak moom nag ci biir àjjana te mbokk jullit yi ab jullit amul lu gën a rëy dem jàkkaarloog yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nga ñëw yonantu asalaam ni la lan nga fa def nga ni ko man kat lii laa nekkee woon yonantu asalaam ni la ñëwal nga dëkk ak man ci biir àjjana yal nañ ko borom bi subhaanahu wa taala defal mbooleem fitna yoo xam ni moom la jullit ñi di jànkonteel ba tax ñu bàyyi sunna si yonantu bi asalaam yàlla na yàlla dàqal ñu seytaane mi nga xam ni moo dox suñu diggante moom mbokk jullit yi lu cooli bari ak lu ñu man di wuute yàlla na yàlla dogal lu wuute bi bari yonantu ba ñu bañ a wuuteeg moom yàlla na yàlla dogal ku nu man di wuuteel yonantu bi asalaam moom ñu jubboog moom yàlla na yàlla dogal bis bu nu génnee àdduna jëmm yi nii njëkk a yi nii njëkk a jàkkaar lool jëmm yonantu asalaam topp ci nekk ci waaye yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni ëllëg buñ jàkkaarloog yonantu ba dina kontaan ci ñoom ñu kontaan ci moom yàlla na yàlla sàmmal ñu suñ diine yàlla subhaanahu wa taala weeru koor gii nga nekk yal na dogal weeru koor gii bis buñ koy génn ñu génnee ko ak bàkkaar yu ruus yàlla na yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni weeru koor dinañ ko teewewaat ay déwéni sunu mbokk yi nga xam ne jamono jii ñoo nekk ci biir suuf yàlla leen yàlla yërëm yàlla yaatal seeni bàmmeel leeral ko féexal ko jàmmal leen fa yal na leen yàlla musal ci mbugalum bàmmeel ak fitnay bàmmeel ak xataayu bàmmeel ak lëndmaayu bàmmeel yàlla na borom bi dogal sun mbokk ya bokk ci ñuy wax naan yaa layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin yal na yàlla sàmm dëkk bi yàlla sàmm mbooleem tund wi sax laay wax waaye sàmm Sénégal gi yëpp sàmmal na sunu njiiti réew yeeg ñi nga xam ni ñoom la yàlla teg ci sunu bopp réew waaye yal na borom subhanahu wa ta'ala sàmmal ñu soxna yi nga xam ni wax dëgg yàlla ñoo nekk di joxante loxo di nosaka nocci ba lii taxaw yal na leen sàmm yàlla dolli leen a dooleel dolli leen a kartanal ba ay nit yàlla teg leen ci siraatal mustaqim ci sababu seen njéego yi nga xam ni moom lañ nekke hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh